Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro daaru lay siyaare ji man fañ fa def sëriñ bi fi gën dem fa sax lu war la ci ñun seeti Seex Basiir Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro seetlu naa ku jàpp sa mbir ngëp ci moom ta def li ko war ay mayam dafay gën a bir ñépp naan Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro ngëp ci moom lu war la ci ñun ay mayam di jooru ci ñun yàlla buur bi jox ñu ko yéen sant leen Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro fañ xamut te fañ bëgg a xam fañ xamut te fañ bëgg a am fañ demut te fañ bëgg a dem yóbbu ñu Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro yeewu leen nelaw jeema Seydi Bas waxam foona xaala Allahu ak yóneen raasi leen Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro jublu leen ko di déglu ay waxam ta di sellal ay jëfam ta di doylo ay mbiram Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro ndongo yak Sëriñ Daaro solla leer ba ngay waaru soo ñibbee ñu naan daaru fan la nekk ma waaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro sant war na tey ku di jaam jëm ci ñoom te jël la ñu am yóbbu xaale ngir suñu ko mu ngi ci Seex Basiir Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro xanna bii de koom du ñu am gën gi koom de mooy fa ñu jëm laaxira la ñépp di xam Seydi Bas Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro xanna bii de koom du ñu am ngëm ji koom de mooy fa ñu jëm laaxira la ñépp di xam Seydi Bas Sëriñ Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro loo fi gis de moom dana jeex fee ñu jëm de leen du fa jeex fay nga xam ci ñun dana neex gaaya daan sa foo Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro fañ daje kumal bi fi raw ngëp ci moom sellal danga raw gaaya xaw ci yoon wa di daw seeti Seex Basiir Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro suñ texee ci moom mi le tey gaaya xam xëllëg njëkk tey liñ waxoon ci moom mi le kay feeñ na seeti leen Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro jot na tey ñi ñun ñu di daw ay bëteeg bëccëg dafaaw ak sa ñeneen ñu ngi ñëw ngir nga may yenne Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro jot na tey ci ñun ñu di daw ay guddeeg bëccëg dafaaw ak sa ñeneen ñu ngi ñëw ngir nga may yenne Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro mag ña fekkee woon démbu te ca ndaw ña woon démbu ñoo ña farlu na ñombu ay njëriñ ci Bas Daaro xutbu yaa tabax daaru soppi daaru bam taaru mel ni pays muxtaaru yaa di Seex Omar Daaro ndaw ñi tey de laa bëgg a wax gëptu leen ko bañ ko ñu nax li ne fàng kenn du ko jeex fay du gàncax Bas Daaro jërëjëf Seydi Mouhamadou Mahi Ndaw yéen ñëpp wax leen yéen ñëpp wax leen ku bëgg milliard waxal yéen ñëpp wax leen jërëjëf Seydi Mouhamadou Mahi Ndaw nay sëriñ bi ñu ngi lay wax bismillah ñu ngi lay wax na ana xalifa ana waa Daaru Salaam yëpp yegg si ngeen ak jàmm dalal leen ak jàmm Alaaji Nasir
comme nañ ko doon defee rek gàmm gi moo nekk nii gàmmu Mbadiène day baax tuuti ñu wax ci taarix ndax taarix du màggat heure bu ne rek mën nañ koy waxtaanee gàmmu Mbadiène gii dañuy wax tuuti ne ñun waa Mbadiène ñun waa kër Alaaji Mourou Ndaw luñ mos Daaru Salaam yàlla ak sëñ Mor Diagne sëñ Mor Diagne moo demoon Daaru Salaam da tarbiya sëriñ bi mbir na ndawel la ko fekkoon sëñ Mor Diagne dafa sampu daara xam doom xam njaboot xam dara toog ba mu yàgg yaram yi semmeeku nijaayam ne ko Mor Diagne war ngay raglu feebar bu rëy feebar nekk na ci yow mu ne ko bu rëy moo ne ci man waaye boobu leeru sëñ bi mu ngi koy jeneer su toogee rek day mel ni koy photo su toogee mu ne karaj comme ne photo yu njëkkee def rek mu ne kañab moom ba mu yàgg xattana tut ko mu xëy rek xub néegam leer gi na ko fiira mu topp leer gi moom ba maabo mu ñëwee ko xarfu mu ñëw Ndofaan ci guddi gi mu ñëwee ko penku mu laajte na am xanaa fa am dëkk bu ne file ñu ne ko mbay na ndaween mu kay topp ko ñëw fekk sëñ bi foofu ba mu ñëwee sëñ bi laaj ko dara daf koo jox la ko sëñ ne ko sëñ njaañeen mu ne ko labay mu ne ko lu rëy moo la tax a jox pas-pas moo ko yeggali mu jël kaala gi teg ko ci ndigg li rek ñu ne ko ati bismillah mu dem càlloo liggéey nii la nekkee moom sëñ bi laaj ko dara kooku nag ñun bu ñuy mos Daaru Salaam yàlla ak moom moo tax su lii xewee rek den ko waxtaan wi nag yëpp yàlla ak Mawlaaya Seydi El Hadji Omar Ndaw lépp yàlla ak Mawlaaya Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu lépp moom la moom mooy jëmm joo xam ne moom la yàlla indi muy defare dala ba nga dem ak sa sago léegi nag sëñ Mor Diagne moom bi mu nekkee Daaru Salaam baalaaji xotti wali su yiire jox ko son baay ne ko yóbbul jox ko sum nijaay mu dem jaar ci sëñ Basiru Ndaw mu ne ko nañ dem ñu ànd mook sëñ Mor Diagne ba ci ron sëriñ bi mu ne ko sama jarbaat moom jox wali su yiire bii mu ne ko Mor Diagne mu ne ko laweyk mu ne ko nit bu nekkee ci biir teen de gas ki nekk ci bunt bi da wàq bu teen bi bënee nu muy def mu ne ko day naan jox ko mu naan mu ne ko noonu nga mel ak ñii du fi yem de dana fi xëppul fii ah moo tax ñuy ñaan bi jëm ci kanam insha allahu alaaji maa yi gàmmo gaa ngi nii gàmmo gi sa gàmmo la gàmmo sëñ Bassirou Ndaw la gàmmo Mawlaaya Seydi El Hadji Omar Ndaw la gàmmo Seex Ahmad Tijaani la gàmmo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ku ko màggal da nga màgg ndax ku màggal lu màgg rek da nga màgg bu yàgg nga màgg ñun nag luñ ci am rek yàlla ak yow mii ndax yow yaay sunu lépp yow yaa ñu jël yemaloo ñoo kenn teg ñu fu ñu yeggut xamal ñu luñ xamut jox ñu liñ xamee defar ñu ba ñëpp mën ñuy gis kon nag wax dëgg yàlla gàcce ngalaama say taalibe ngi nii sa kër a ngi nii taalibe Mawlaaya Seydi El Hadji Omar Ndaw ngi nii këram a ngi nii lépp a ngi nii ku tudd Mbadiène xelam daj Daaru Salaam képp ku tudd Mbadiène xelam daj Daaru Salaam te loolu yëpp yàlla ak yow ndax ànd bu yàgg la yëpp da rafet ba tey jii yow kon ñu ngi lay nuyu yow nga ànd ak say njaboot sa rak say mbokk say taalibe say am di jàmm ñëpp ànd ak nga ñëw ci gàmmu gi loolu rek nga mën ndaw rafetal nga yal na yàlla yàggal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lañ bëggoon a wax lay Nasir léegi ñu jox Moussa Ndaw sama rek moom mu jox ñiy jox parole ñu jox leen parole gàmmu gi nag ñu ngi ko parrainé woon Alaaji Amady Sakho maa ngi lay sëriñ bi léegi ne na yebale na délégation waaye yegg seegun xëy na moom dafa ngante moo ko dab moo tax waaye démb rek xoo na ma ne ma jëf yi suba la mën a ko waa mun a ma insha allahu waaye nag comme ngante dab na ko waa yónneen délégation yegg seegut loolu la xoon Mor Diop mais nga xam ne yow sa taalibe ndax ku gis Alaaji Amady Sakho ku gis Alhaaji Maahi gis fa Alaaji Amady Sakho ku gis Alhaaji Nasir gis fa
Mor Diop mais mbokk la ci kër gi yàgg na ci kër gi am na jàmm la ci kër gi ba mujj doon goro ci kër gi lépp lu ñu sumb ñoo moom lu mu mën ak lu mu yëpp dana ko def mu ngi nii teew ci mbooloo mi wax dëgg yàlla ku baax la na nga ko ñaanal ndax ñun wax dëgg yàlla fonk nañu daal dayoo fonk lépp defal nañu ko incha allahu moo tax mën a xaar kon nag léegi ñu jox Moussa moom tamit mu jox ay parole bu ñu paree jox sëñ bi incha allah. Bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mahi Bassirou Ndaw ñu ngi lay nuyu di nuyu mbooloo mi nga àndal yëpp say rak say taalibe ak mbokki Daaru Salaam yëpp ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñëw teew si ci bés bu màgg bi ñuy nuyu aussi au passage xalifa Daaru Salaam di leen wax bismillah ci dëkk bi ñu ngi leen di wax dal leen jàmm bés bi moom yàkkamti woon nañ ko lool ndax bànneex gi ñuy jural ndax maanaam bésu rasulullah bi nga xam ne moom lañ ci màggal mbégte gi ñuy jural sunu ay waajur yarañu ci teete ñu ci ba fii te chaque at mu jot nga ñëw rafetal ko ba mu jekk comme ni ko sëñ imam Pape Ndaw waxee sànq ni wax dëgg loolu yëpp rafet na léegi nag xam naa waxtaan wi pour ñu bañ a guddal dañuy wax rek programme bi nu muy tëddee ñu fas yéene ci biir waxtaan wi comme ci dëkk ngeen ñëw fekk fi seen ay taalibe fekk fi tamit ay dëkkandoor day baax waa dëkk bi ci leen bu ko defee ki nga xam ne mooy buntu dëkk bi ñu jox ko kàddu gi moom it mu mun jël kàddu waxtaan ak yéen tatagal leen muy borom dëkk bi bu ñu jógee ci googu incha allah dinañ jël kenn ci famille bi di sunu mag sëñ Ibrahima Ndaw incha allah moom it dinañ ko jox kàddu bu ko defee mu yëkkati fi ay kàddu bu ñu jógee ci moom li ñu programmé woon mooy ki nga xam ne moom lañ darajalee bés bi waaye dégg ngeen gàllankoor sax xëy na du gàllankoor ndax mu ngi ci yoon bi di ñëw yeggseegul su yàlla dogalee mu yeggsi balaa waxtaan wi di jeex dinañ ko jox kàddu te tamit duñ ci fàtte délégation commune bi nga xam ne dëkk bi ci Mbadiène ci lañ bokk muy Kër Bakka incha allah ñoom it fas yéene lañ leen jox kàddu ci biir waxtaan wi suñu jógee ci loolu nag daal di jël kàddu gi jébal ko sëriñ bi mu daal di nuyu wanteeg mbooloo mi saafonteeg ñoom waxtaanu dallante jàmm bu ko defee ba xam naa buñ ci jógee ca kanam ñu daal di jublu ci gàmmu gi kon li ñuy def fi mu toll nii rek mooy jël kàddu gi jox ko borom dëkk nga xam ne mooy buntu dëkk bi bu ko defee mu dalal gan yi jàmm sëriñ Moustapha Mbaj ñu ngi lay prier kàddu gi kon. bare ñu ngi lay nuyu bu baax a baax dina dalal yaa ngi mboolem koo àndat ñu ngi leen di dalal di leen wàccee seen wàccuwaay ndax nii fi nga toll Mbadiène man gis naa ko bu baax dara réeruma ci rawatina ki nga xam ne mooy seen mag ci xale yi di El Hadji Pape Ndaw yëg bëgg moom rek moo nekk ci moom moo nekk ci ay rakam da ko fekk nag baayam mel ko ak i maamam moo tax mu jaar ci moom itam mel noonu yal na xand bi yàggati dafa leen rafet ñu ngi lay dalal bu baax di la ñaanal fan bu gudd ànd ak wér yaram di la wàccee sa wàccuwaay fii ci Mbadiène gannaaw bu loolu passé waa daayira Daaru Salaam bu Mbadiène ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla yàlla na ngeen yokk ba yëg ko yàlla na ngeen yokk lu weesu seen jot ci barke Seydina Mohamed ci barke alquranul karim Alaaji Maay danaa la dolli leen xam nga ko waaye danaa la ko dollee wax sa taalibe yi nekk fii ci Mbadiène la ñu njëkk a nekk mooy ay jullit lañ premier jullit lañ ñaareel ba tegu ci ay gor lañ ñetteel ba tegu ci ay liggéeykat lañ ñu neex a dëkkat ñu neex a nekkat say taalibe ngi noonu yoroon ngeen leen nag ñi yaakaar la waaye ñu ngi leen di doolee wéer taalibe yi Alaaji Maay taalibe yaa ngi ci sa loxo gannaaw bu yàlla ak yéen bi passé ak Seydi Amar Ndaw ku baax
ak bàyyi bas bu tedd bi ñu ngi lay dénk xale yi góor ak jigéen mag ak ndaw dëkk baa ngi ci sa loxo jox nañ la ko tuddoo duñ ci yokk tuddoo duñ ci arrière yàlla la fi yàlla yàggal daayira bi yàlla ko yàlla yokk yàggal ko yaatal ko te naatal ko waa dëkk bi yëpp ñu ngi la gërëm nañ la sant nañ la yàlla yàlla dolli jàmm ci barke alxuraanul karim yàlla nañ ko fi yàgg a dajee ci baykat Seydina Muhammad maa mënta wax nag li ma wax bëggoon na romb lii waaye nag noonu la sama xel toll maa ngi jégalu ñëpp di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq yàlla ñu yàlla boole jégal barke xayrul alamin barke alxuraan barke allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim. di sant yàlla bi ñu ko fekkee woon yàlla def ñu fekkee waat ko di nuyu képp ku fi teew nag di nuyu sëriñ bi aussi bu baax a baax di sàkku aussi ñaan ci moom di sant yàlla ci beneen côté mooy bi nga xam ne tant bi tey boo ko xoolee boo doon xool tey ñi fi nekk dafay commencé ñeent fukki at jëm ci suuf moom moo fi gën a bëri kon dañuy sant yàlla bu baax ci côté boobu ndax li tax ñuy sant yàlla bu baax ci côté boobu mooy tey am na dëkk yoo xam ne tey boo fa demoon da ngay fekk xale yi tey ñu ngi ci leneen loo xam ne bokkut ak programme bu mel nii nga xam ne dañ koy def pour di ci wax rek ci yàlla ak yonent bi kon ñun bu ñu amee dëkk boo xam ne xale yi ñoom ñu ngi programme bu mel nii balaa sax ñuy dugg ci kaddu wax bi dañuy santagum yàlla ci loolu ba pare ndax dañuy xam ne xale yi ñoom jël nañ yoon bi nga xam ne moom mooy yoon bu baax bi ba pare ginnaaw nag bu ñuy waxee loolu dañu fi teew tey ci ndigalu professeur Mamadou Ba di maire bu Kër Baka moom moo nu fi yebal ñu ñëwee fi délégation boo xam ne délégation bu xaw a néew na wax dëgg yàlla bu ñu sañoon nag day nekk délégation boo xam ne délégation bu xaw a rëy lay doon mais yàlla def na muy délégation bu ndaw li ko waral nag mooy programme yi moom moo bëri ndax ñun ñu ngi jóge si kan yi rek ñëw yegg siwaat fii délégation bi nag maa ngi ci ànd ak Layti Palla Demba mu dëkk Sika di responsable ci Sika ànd ci ak góor gi Ndiaye muy chauffeur ci commune bu Kër Baka ànd ci ak Birey Ba muy responsable ci Kër Baka ànd ci ak Salif Diouf muy conseiller ci commune bi nekk conseiller spécialu maire délégation boobu lañ fi àndal ñëw teewal fii maire ànd ci ak Yero mu yor commission développement ñu ñëw fi aussi fekk fi ki nga xam ne moom mooy Seexu Ndaw moom aussi di conseiller nekkoon deuxième adjoint au maire moom aussi mu bokk ci délégation bi muy délégation boo xam ne nag dañu xaw a lottu lool pour teewal ki nga xam ne moom mooy professeur Mamadou Ba mais du tee rek dañuy jéem ndax moom bëggoon na ñëw fekkee si bés bi waaye dafa fekk ne président de la république muy Macky Sall dafa war a jaar Kaolack tey te moom aussi mu bokk ci ñi nga xam bés bi waaye par rapport ak ñëw président bi muy ñëw fii war a jaar Kaolack dafa bokk ci ñi nga xam ne ñu nga fa nekk di toog di xaar président moo tax mënul ñëw loolu moom moo ko jàpp moo tax mënul ñëw teew si bés bi waaye teewul ki nga xam ne moom mooy deuxième adjoint au maire di Cheikh Tako bés bi aussi jaral na ko mu jógee Dakar dafay door a yegg si nii mais nag ak lépp lu mënti xew balaa ñu fiy jógee moom aussi dana ñëw fekk ñu fi Baye Matar Ndaw ak Pa Demba aussi ñoom aussi ñu ngi ñëw parce que bëgg nañu ñëw ñoom aussi fekkee si bés bi ndax dañ ko war a def di ñaari mbir benn bi mooy ñun ñëpp même bu doon mairie ay jullit lañu. kon fépp fu ñuy waxee lu mel nii rek ñun ñëpp war nañu fa teew. ñaareel bi mooy ñu am koo xam ne dañu nekk ak moom di liggéey ak moom muy liggéey bu rafet ci commune bu Kër Baka muy Cheikh Ndaw kon moom aussi bu xewlee nekk ci ay biiru ay mbokkam war nañ ñëw fekkeel ko wax ci moom li nga xam ne lu rafet li nga xam ne moom la nekkee ci commune bu Kër Baka ndax Cheikh Ndaw tey nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté ci commune bu Kër Baka ci ay activité am ci nangoom ci ni muy joxe alalam dooleem xam-xamam xalaatam guddi ak bëccëg Cheikh buñ ne nit feebar na mu jóg soxla na kayit mu jóg soxla bu mu mënti doon amul kenn ku xelam di daj ku dul Cheikh Ndaw mu nekk fi nekkal fi maire nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la ci commune bi di ko liggéey bu rafet a rafet kon moom bu amee bés bu mel nii donte maire moom mënul ñëw mais ñun danañ ñëw ak suñu tuutiwaay ak suñu ñàkk solo ñëw teewal ko fi ngir jëmm Cheikh bi même bu doon dara sax jar na ko ci ginnaaw loolu nag ñu ciy sant yàlla bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon fekkee woon ko fekkee waat ko yaakaar naa nag maire jaar na fi démb bi mu fi jaaree am na ab tuus fi mu fi indi woon bàyyi ko fi ak Cheikh
bu ñu ñëw aussi am na lu mu tegaat ci suñu loxo ne bu ñëwee aussi ñu joxaat ko Cheikh pour mu dimbali kooku ci bés bi loolu aussi indi nañ ko danañ ko teewal danañ ko teg ci loxo Cheikh pour ngeen dimbali ko waat ko ci bés bi di ñaan sëñ bi dañu nekkoon ci réew moo xam ne yàlla dafa def ñu nekkoon ci ay échéance jóge ci ay échéance yoo xam ne échéance yu garaaw la woon yàlla defal ñu jàmm ba ñu jóge ci benn problème amu ci ñu koy sant yàlla bu baax a baax bi ginnaaw loolu amee nag yàlla bi nga xam ne moom mooy joxe mu jox professeur Mamadou Ba ndam li ñu lay dëkk loxo aussi di la sàkku ñaan nga ñaanal ko ba yéen wi nga xam ne moom lañ ko yéen mu woyof ba fi nga xam ne fa la bëgg a jëmale commune bi mu jëmale ko fa ambition mu mun ko yeggali ci barke salatul fatiha ci barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax pour développer suñu commune développer suñu dëkk Médina Ndaween ak dëkk yi ko wër yëpp bokk ci biir commune Kër Bakar bi kon bu ñu jógee ci autorité municipale bi ñu jox kàddu gi sunu mag Ibrahima Ndaw nga xam ne moom ci kër gi la bokk bu ko defee moom aussi mu sànni ci ay kàddu balaa ñuy wëyal li programme bi. bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu xalifatu général suñu xalifatu général Seydi almarhum fadilatu suñu baay Mouhamadul Bachir atalallahu umrahu wa baqa yal na yàlla guddal fanam te bàyyi ñu ko fi di nuyu waa xadara bi góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ci turu famille bi nag ñëpp ñu ngi siyaar ñu ngi leen di siyaar yéen waa Daaru Salaam ñëpp comme ni ma ko waxee da dalee ca kaw ba ci suuf di yeesal suñu taalibe ni ko Alaaji Pap Ndaw waxee di leen dalal itam jàmm di topp tànk suñuy bàyyi nag topp suñuy tànk suñuy bàyyi di leen wax ne li ko dalee ca kaw ci sët yi ca kaw ba ci sët yi ñëpp ñoo ñëpp suñuy sëriñ lañ ndax ni olof di wax naan doomu jaan jaan la kon ñun ñëpp benn te foofu bu ñu delloo ci taarix tuuti rek ni ko Pam Ndaw waxee man de am na lu ma fekkee ci suñu maam ji muy maam Seydi Aji Man Ndaw ndax defaloon nañ ko fii tool sàng dama daan bokk ci ñu daan yebal ñu di ca bay di ko bayal toolu dugub bi nga xamee ne ñëw na Kutaal yi tamit di fërëdd juma sama bàyyi man lañ yebaloon ma war a weloo dem fekki ko Kutaal kon man fekkee naa ci jeex itam xam naa ko kon loolu su ko defee ñu am centrale boo xamante ne ni buñ ci misaal rek suy di Seydina Cheikh di centrale bi moom mooy suñu centrale ndax tey kat koo xamee ne tey lii ñuy leerloo lépp ci Senelec ba la jógee ca centrale ba waaye képp ku branché wu door leerlu kon nag ñoom dañuy wax ne ni ma ko waxee dalee ca kaw ba ci suuf koo ci branché rek branché nga ci sëñ bi moom mu branché ca ku mag mu Seydina Cheikh su ko defee loolu su amee ndax dégg naa ci suñu bàyyi Mouhamadul Basir mu ne suñu maam yi de waxoon na ne képp ku mu may wér de boo tasew na Seydina Cheikh de du ko xeesal kon loolu dañ ciy daal di sant yàlla kon ñuy mu war ne rek ñun li ñu jàpp lu wér la lu dëgër la su ko defee ñu leen dalal jàmm ci ni ma ko waxee di leen tatagal yéen waa commune bi nga xam ne ñëw ngeen ndokke nañ ci suñu bés bii tey ñu di ko rafetlu ngeen ànd ak suñu rakk di doomu dëkk bi wax dëgg yàlla gis nañu tànk yi ngeen fa taxaw rafet na lool ñu ngi gërëm di sant lu bare bari comme niñ ko waxee rek di ñaan sëriñ bi mu dolli leen ñaan ndax mu ngi ñaan fu mu toll su ko defee tamit ñi nga xam ne ñooy waa Sàngil yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk mbir mi ma yeboon ne la benn daayira la rek ñoom waa Sàngil yi waaye bu ñu jógee ci waa Sàngil yi nga xam ne waaru bi la ñoom ñoo bokk mbir mi dañuy gërëm itam nag gan ñi ñépp gan ñi nga xam ne nii tey fu nekk waaye jógee na fa ñëw ngir suñ bés bii ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan yàlla bindal leen ci tiyaaba yàlla fay leen ci aw yiw bu ñu jógee ci loolu sant nag suñuy dëkkandoor gis nañ wax dëgg yàlla jàpp bu ñu jàpp kenn ku ci nekk
képp ku aye rek ñun dëkk bi réyul waaye yàlla def na képp koo xamante ne rek aye nga rek ñëpp jàppale la su ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne daal bés bii ñun de su bés la boo xam ne ni bu ñuy fooglu la yéen waa Daaru Salaam yi tamit wax dëgg yàlla yéen lañ am yéen la ñuy jiitaroo yéen yi naay suñu lépp kon nag ñu ngi tàllal loxo yi di yeesal ak taalube ñun ñëpp ñu ngi yeesal ak taalube la ko dalee ci kaw ni ma ko waxee ba ci suuf ñëpp suñuy sëriñ lañu ñu ngi dalal daal ñëpp di sant ñëpp di leen ñaanal yàlla gàmm gi lépp lu ci waay def lu ci waay fere buy dërëm ak lu mu tuuti tuuti yàlla na ko yàlla ful fay la ko aw jiw ndax yonent bi kat ku ko lebal guddi mu fay la ker ku ko lebal ker mu fay la guddi su ko defee loolu ñu xam loolu xam ne lépp loo xam ne yàlla nee na inna laa laa yudii'u ajral muhsinin ker yàlla nee na du sànq képp koo xam ne yaa ngi def lu baax lu rafet sa jëf du ko sànq kon nag ji yal nañu ko yàlla fulal ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen dalal di wax tafadal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf Seydina Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu yu rafet yooyu xanaa balaa ñuy wóyal waxtaan wi rek bëggoon naa taxaw ci ñaari poñ benn bi ci jiitu mooy fii représentant commune bi terminé sànq muy ci sunu mag Cheikh Ndaw mi nga xam ne seen àndandoor la wax dëgg ñu gis relation bi dox seen diggante mu rafet lool. ba mu jaral leen tey ñu ñëw jaar ci buntam ñëw teew si fii ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci loolu. beneen bi ci topp mooy dañu am suñ benn jigéen bu nga xam ne wax dëgg day fës trop ci événement bi te bu ñëwee daf ciy dugal loxoom bu baax fës ci ba mu leer nañ muy Adja Dibor Seck wax dëgg moom it ñu ngi koy beral cant di ko gërëm bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet ci kër gi ak lépp lu mu fiy def ci lu baax. ñu koy jaajëfal bu wér a wér di ci dellu aussi di sant waa daayira bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ci kenn donc ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm xanaa kon comme yaakaar naa ki nga xam ne moom lañ dara jalee bés bi yaakaar naa ni seen délégation jotul yegg si kon bu fekkee amul représentant bu nga xam ne moo koy jëlal kàddu xanaa waaw wala balaa ñuy tëj kàddu gi daal di jox sëñ bi sëñ imam Pam Ndaw bu fekkee ni am na ku ci war a mun a sànni kàddu daal ndax sëñ bi bu xasee wax ba pare rek daanaka moom xam naa keneen bi ci mun a teg leneen donc ñu seet loolu daal sëñ imam kon yaa ma joxoon kàddu gi maa ngi la koy Sëriñ Abdourahmane Sakho moom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mu ne nuyu na mbooloo mi yëpp mu ne mu ngi xaasal ne yow suñu sëñ ñi mu ne suñu xarit suñu wëllëree ak suñu mbokk taalibe Alaaji Papa Ndaw mu ne mu ngi koy xaasal ne yow tamit mu ne mu ngi xaasal ne yow mbooleem ko nekk ci barab bi mu ne ma nga jiitu ci nuyoo bi dëkk bi imam bi ak borom dëkk bi mu ne dañ ñëw fii rek ngir ko rek yu seq suñ diggante Alaaji Papa Ndaw mu ne ñu ngi ne suñu baay ba Ibrahima Ndaw ak dëkk kilifa gi nekk fii da bàyyi Papa Ndaw mu ne li ñu indi fii tey mooy coloré mu ne suñu diggante Alaaji Papa Ndaw ak suñu diggante sang yi toog nii ku mel ne Cheikh Sala ay Maayi Ndaw mu ne ñaar yooyu moo waral suñu yoon tey mu ne fuñ ko dégg rek bëgg nañ loola gën a réussir gën a jëmmu ci saayir ndax suñ diggante la mu ne gannaaw loolu mu ne ñun gune yëpp nañ gën a takkatoo
na suñu bàyyi àndoon ak suñu maame àndoon ak Mawlana Aji Omar Ndaw ak doomi Mawlana Si Aji Omar Ndaw ñun ñëpp ñu ànd ak sëriñ Si Aji Omar Ndaw yi walli kulli qawmin haadin mu ne loolu démb mooy tey rek mu ne jamono ju ne xam nañ ne ca kanam nekk imaamu jamono ji mu ne yàlla bool na ci sang yi toog seen maam moom moo amoon xaas boobu yàlla jagleel ko mu ne lam def foofu tey la fa gën a nekk mu ne tey la fa gën a nekk mu ne kóllëre moo ñëw di fii tey mu ne loolu rek moo ñëw di fii tey mu ne wax ji sax fañ ñi mot a gàndal rek mu ne waaye fii ñu amuñ fi kàddu mu ne suñu sëriñ yi ñi ngi toog ñoom suñu sëriñ yi buñ toogee ñoom sëriñ yi ñoom la ñuy déglu mu ne ñu leen gën a feet li kóllëre mu ne ñu ngi leen nayu di leen siyaare bëgg a yokk ci yàlla defal lante kóllëre képp koo xam ne directement la Serigne Omar la te nekk fii ci place bi mu ne yéen ñëpp nayu na leen mu ngi leen a siyaare mu ngi leen nemmeeku baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu jërëjëf. 2011 nag la sëriñ bi ñëw da ko def ba yoon yàlla tey incha allah boobu ba léegi ñoom bi ñu toogee commune ba léegi li ñu mën yëpp def nañ ko ak ñun maslaa bu rafet bu ne def nañ ko ak ñun def nañ ni gërëm leen borom dëkk aussi nii la mas a waxee ak suñu diggante ak moom maa yim sëriñ la ci loolu soppeekul ci benn jamono noonu rek lay waxee wax dëgg yàlla suñu bokk dëkkandool ci min li ñu jàpp ñu jàpp ci ñoom ñooy jàppandoo dóorandoor waaw sëñ Mountakha Touré yegg si na léegi moom fi mu baxee ko Medina Salaam nga xam ne moom bu teewee waa Medina Salaam ñëpp teew neen wax dëgg jox nañ ko parole sax mu kii ndak oyof oyof noonu rek la ko yàlla bindee wax dëgg yàlla soo ko gisee doo ko teg sax ne moom sang la comme ni nga ni alaaj Nasir mel rek noonu rek la koy defee wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax boo amee sëriñ boo xam ne noonu la mel yow da ngay xaw a jaaxle sax doo xam noo def ndax nit ñi li nga xam ci sëriñ mooy sol ay grand boubou muy watatu ñu la koy téel ci gannaaw nga ñëw toog ñu ñëpp woof loolu la ñu xam waaye yéen comme da ñi la leen yàlla bindee wax dëgg yàlla ah sant yàlla bu baax li sëñ Habib doon wax rek sëñ Habib solee lu gàtt loolu lu gàttam loolu rek moom yoon new ci pare na ci waaw soo waxee mu ne moom daal moom yéene daal dafay làpp waaw kon na sant yàlla bu baax aussi comme ni ko Moussa Ndaw waxee woon ci soxna Dibor Seck soxna Dibor moom ñëpp xam nañ ko ak Alaaji Maay damay faral di wax ne ba mu nekk université la jàng daf doon wut keesu madaar su ñëwee ci kër sëriñ bi boobu xam naa ne keesu madaar bi sax pour mu ko am ko du yomb parce que élève buy jàng la amul dara li mu am yëpp da ko këfaatu ci nit ñi rek waaye il faut mu am keesu madaar boo xam ne bu ñu toogee gàmmu gi ba set li ñuy raxasee mbana yi moom la ñuy raxasee mbana yi waaye gis nga kuy def lu baax rek ngay xam bi muy jël wirda boobu mu ngay jàng boobu liggéeyagul boobu ba léegi muy def lazim boobu bàyyiwul ko ba jon yàlla tey jii ku am pas-pas la ci lii ma lay wax nii moom jour bi ñu ko njëkk a def bu bët setee dafa nen réunion ñun ñëpp ñu réunion mu ne man daal damaa bëgg sëñ bi lii ñu jël am ci ak pas-pas boo xam ne gu mat sëkk ndax ku am kenn amut da nga war def lu kenn defut wax dëgg yàlla loola ba léegi mu nga ci mu ngi jokkoo man ba bu set gàmmu gi nii di nen def nii nen def li ñu wax rek mun ma sëñ bi ne tey suba dafa xëyoon sa xaaru ne ma sëñ bi daal damaa bëgg wutal ak nag bu ma jan foofu pour ndax nag yi moom bañ a manqué yooyu tey suba ma ne ko sëñ bi doy na mun ne soxna si ma ne ko doy na mu ne ma déedéet seetal foofu nag bu muy jar rek nga waxoo ma jand ko rek ñu boole ko ci rek lii tey suba sax dafa wax dóoru kon na wax dëgg yàlla am na pas-pas te loolu la sax xam nga jigéen nam njëkk góor day jiitu jigéen topp ci waaye nag jigéen tamit yàlla xëdoo na lim xëdoo góor loolu la xëdoo jigéen rek waaw ku def lu baax rek xam lu baax wallaay ndeysaan macha allah bu ko defee waaw kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp macha allah kuñ tudd ak kuñ tuddul ñëpp gërëm nañ leen. waa suñ mbokku ñaseen yi aussi ñoom ci ba nga xamee ne jëflante am na ñoom xalaat ba léegi at bu jot dañuy ñëw ba xataa yow mun a xaasa ñëw nañu kon nag wax dëgg yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen. wax dëgg yàlla am na suñ benn mbokk taal bu bàyyeekoo jam-jam fële ci jam-jam alaaji da nga koy dégg
jam-jam mooy jam-jam alay sama ndaw sëñ bi da ko boole woon moom dafa ñëw dafa tëdd ba guddi mu gis gént gi ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko demal sa mbokk ma mu toog mu ne mbokk man mu tëddee mu ne ko sa mbokk ma Omar Ndaw laa la wax mu départ ñëw fa ba mu ñëwee sëñ bi jëflanteeg moom su ñëwee aussitôt rek sëñ bi jëflanteeg moom mu dem ñu ne ko yow sa mbokk yi bu ñëwee rek nga jëflanteeg lu tax mu ne ko bu ma jubee Daaru Salaam juróom-ñaari kilomètre nuyu na ma te dénk nañ ma ko juróom-ñaari at te ñëwagul ci man waaw lii moom la ci alaaj Samba Ndaw mooy alaaj Mourou Ndaw boobu dëkk jam-jam moom tam ñëw na ci gàmm gi macha allah ñu ngi koy tatagal ñëpp di sant ñëpp dëgg na ñëpp damay am yaakaar ne waa kër Amady Sakho yi dafa mel ni yegg si nañu incha allahu ak jàmm ñoom alaaj waaw sëñ Ousmane Touré waaw togo barakallah sëñ Ousmane baax na tafadal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la ndokkeel ci bis bi xam naa bu du doon ndigal kàddu gi di jib ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi te yéenay sunu yonent ñu lay ndokkeel ci sa bis bi waaye di ndokkeel it ñoom Pape Ndaw ak ay rakkam ak bokki taalibe yi fi daje yëpp di la wax ne bis bi yàlla na ko yàgg a def ñu yàgg la ko fekkele di nuyoo ci turu sunu xalifa Cheikh Mamadou Amine bu Kër Jànko waaye ci turu porte-parole bi Cheikh Abdourahmane xam naa ñoom ñu ngi ci yoon dama leen jiitu dafa am gàmm guñ ma yebaloon ma dem fa man jaaree noonu dikk fi kon ñu ngi lay nuyu ci seen tur ñoo leen fi wutu waa ñu ngi ci yoon di wax rek ci turu taalibe yi ne ñu ngi yeesal suñu pas-pas ndax kaddu taalibe rek la ñuy wax yéen lañu am yéenay suñu sëriñ sa maam moo waxoon ne taalibe su bëggee jëriñu na jiital sëriñ bi ci lépp xaddimu lil xaddimi rek fil umur ndax sëriñ bi mooy xafir bi ci woor yi ñun yéen a ñu gindi yéen a ñu xamal yéen a ñu teete yéen a taxit fuñ dem dafa dara fuñ demin xam fa dara bu doon seen maam duñ ko xam kon yàlla yokk leen yokk seen fan taalibe nag su bëggee jot càkkuti foofu ci sëriñam fay nekk muridu saadix nag yombut mahabba baatu mahabbatu garaat yi taalibe war a xam yëpp baat boobu moo ko tënk ñun taalibe yi suñ bëggee jëriñu ci sëriñ bi sun mahabba na dëggu mahabba miin gi mooy almamaatu fii hubbi cheikh nañ ko nangoo def sëriñ bi danañ daral joxe suñu bakkan joxe suñu kattan suñu ko defut nekk buñ muridu saadix xaawun gi moo nekk xurmatu ab taam boo xam ne war nañ ko xamee sëriñ bi ak njabootam fuñ ko fekk jox ko xorma gu mat sëkk jox ko njabootam jox ko lépp lu bokk ci moom jox ko xadaraam su fekkee loolu manqué na dafa guñ muridu saadix mbaa gi mooy baslul maal yi jox ko sëriñ bi ñu julli suñu xalal dépassé ko ci soxlaay sëriñ bi su fekkee sëriñ bi ngay xam lu bëgg mu ko di ko tëb mu xam lu mu soxla mu di ko jafe te ñun ñi xam luñ fajee suñu soxla yi dafa guñ muridu saadix laa takku fi raaxati wa huwa yarxabu laa takku fi saraa'i wa huwa yarxabu laa takku fi suruuri wa huwa qad asif laa takku fi xuóodi wa huwa qad yaqif loolu la ko sëriñ boo xew te nag teggin yooyu taalib war a ànd ak sëriñ bi boo ko gisatu doomam ko xamel soo ko gisatu sëlam ko xamel ilaa yawmil qiyaamati moo tax mu ne wa haadihi al aadaabu lil qalibati baada wafaatil qudwatil munifati kon war nañu xam sëriñ bi lan la ñu wax ak fi ñu teg ñu tegu fa mën a jot suñu sàkku téef su fekkee nag lii xam na mu def xaa gi mooy alhanaa al mahabbatu mal mamaatu si hubbi cheikh ci xamee hurmatu taam ñu xameel ko sëriñ bi nangoo yulli suñu xalal jox ko xalatu ilaay tàcc ñu ndokkeel te mooy xanaa kon sëriñ bi ñaanal ñu jotul jàkk téef lii rek lañ ci am ci kàddu fa tabaarakallaahu ñaaxee ko suñu mbokku taalibe yi nga xam ne sëriñ yombut rawatina sëriñ boo xam ne mën na sëkk dox sa diggante ak sa borom fa tabaarakallaahu mate ko lool
foo ko gis mu fàttali la yàlla kon ñu ngi ndokkeel sëriñ bi ci bis bi kaddu gi du gudd du bëri lii rek lañ ci doon wax di yeesal sunu taalibe ak ñaanal ñu yàlla sunu taalibe mat suñu càkkutéef mat wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu jox leen seen kaddu rek ki ñu jox kaddu ki mooy Mamadou Lay ñu jox ko Mamadou Gueye mu ne waaw Mouhamadou Gueye rakk la ci Alhaji Amadou Sakho jox ko moom tamit moom la yebal parole moo koy wax ñu jox ko parole mu waxtaan si incha allahu ci nee na ànd naag soxnaam tamit ñëw na soxna Alhaji Amadou Sakho ci boppam ñëw na wax dëgg yàlla macha allah ak yi rakkam ak yi mbokkam yëpp ñëw ne daal incha allahu ñoom silaam yi moom xam naa ne xamante ne moom gis naa ko incha allah ci mbooloo mi la bokk baax na jërëjëf kon. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw waa kër dëkk bi ñu leen nuyu baax di leen siyaare waa Mbadiane. di jégalu ci retard bi nag. daa xam ne yoonu oto la rek ak xat-xati jamono la. gannaaw bu ñu nuyee sëñ maa yi di kilifa jotaay bi ñu ngi nuyu imaam bi nuyu borom dëkk bi di nuyu sëñ moo daw ñu leen di siyaare bu baax. di leen wax ne jégalu nañ si tardement bi lool nag jégalu nañ ci tardement bi bu baax a baax a baax a baax di leen xamal ne suñ kontaante ak suñ mbégte ci El Hadj Amadou Sakho xam ne xat-xati jamono ko jàpp ak mbiri jamono waaye xol baa ngi fi xel maa ngi fi ndax jamono ju nekk si yoon mu ngi woo fu ngeen toll gaa ngi leen di xaar kon nag ñu ngi jégaluwaat bu baax ci mbooloo mi toog dañu xaar te ñun ñu xaw a ñàkk solo lool ay kilifa toog dañu xaar. Amadou Sakho nag délégation mu ngi boole ak suñ mag ji di Ousmane Sylla ku xam El Hadj Amadou Sakho xam Ousmane ak El Hadj Amadou Sakho biñ ci paree boole nañu ak El Hadj Sakho sëñ Maay ak ñi mu àndal xam nañ El Hadj Sakho ci El Hadj Amadou Sakho ànd nañu ak rakam bii di Habib Sakho moom ñoo bokk ndey ak baay koo xam ci moom si El Hadj Amadou Sakho nit bu la boolee la loolu boole laa soxnaam kon teew na te jéem moom teew na daanaka xolam it teew na moom ndax mosu fi jot. ndax fan yii yëpp loolu mooy waxtaanam dem leen ni ngeen demee su wax ji manqué ne suñu ñu dikk la waaye moom jotale na lool ñun ñoo mënta wax rek di leen nuyu bu baax di leen ziyaara di am kontaan bu baax na ci cër bi ngeen ko jox ndax taalibe boo ko joxee cëru taalibe ci mbiru taalibe loolu sant yàlla la bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu yàlla taalibe yi gën a yokk gën a dëgër suñ mbëggeel gi gën a yokk heure bu ñu nekkee rek suñ tey na gàccee suñ démb ci bëgg seex bi ñu leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax di tatagal sëñ Maay wax dëgg ñu ngi jéggalu ci jotaay bi nga tàllu yàgg nag ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax ndax kilifa kenn du ko toog ji tàgg jotaay bu yàgg te dikku la ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax kontaan rek Amadou Sakho si ñun moom mënuñ koo jeexal ndax ko xam Alaaji Amadou soo amee mbir bu boole ñoom ñii ñaandal nii rek bu si ci Alaaji Sakho kese ñëwoon sëñ maa ngi xam ne ne Amadou Sakho ñëwoon moom ci boppam boole na man mi xew mi dara kam boole na ak ñoom ma ànd ak ñoom kon moom deseelu leen dara nee na daal li ngeen ko tuddee moom mu ne daal mbir moom wax dëgg yàlla kontaan gi moom xanaa jamono ko jàpp man ta teew waaye xam naa téléphone am fu mu ne nii mu ngi déglu mu ngi woote teew woote mu leen di gërëm bu baax di gërëm sëñ Moon Ndaw di ko ñaanal yàlla bis bi yàlla ci yàlla doo tawfeex te àggal ko ci jàmm lépp lu fi waa indi yàlla suñu borom faj aajo yi képp ku fi ñëw ak jàngoro yàlla ko suñu borom saafara ku fi ñëwee soxla yàlla ko suñu borom faj ni mu gaawee te faj bu ànd ak xol bu sedd nag xol sedd yaram sedd sëriñ bi ñu ngi jéggalu baax ci kàddu gi dañoo mënta wax ci nit rek waaye li ñu sëñ bi waxoon rek pour nii jéggalu nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax dinañu suñu mag Ousmane Sylla bi ñu àndat waaw xam naa waa kër gi ñu bëri xam nañ ko Ousmane Sylla ñu bëri xam nañ ko Alaay Sakho ñu bëri xam nañ ko Habib Sakho ñu bëri xam nañ ko ànd seen jàmm xew mi di Modou Gueye ànd na suñu soxla su ñàkk solo sële nag mooy aaw bi bu doon seen bi nag lay dàq moom ñu ngi jéggalu baax ci tardement bi ak guddal gi Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay